yow alxuraan xam naa sa waa jëwey naa jàmbaar ja dëkke woon durus la dem naa sëñ Mbàkke Madina di woon sa wéttal moomit ndaxam yow la xamoon ci wéttal jumaa yi jooy nañu sa dem gi Mbàkke jàkka yi jooy nañu la du na sakki sariya jooy na ko aqiiqa jooy ko kenn ci yaar musli gindi jooy ko képp ku di jullit ta sell jooy na demam gi ngir ñépp a ko ñàkk wóor na ab sag la woon ci diine jéeg jullit yi sange la woon dalal xelum murit koo jox sëriñ Mbàkke dénku ko sëriñ Seexloo Sëñ Wadd ak Fallu Njaay a ngi te Ibra Kebe Xaadim Kebe yow li maale ko sëriñ Daam Sekk Baay Mustafa Kebe Madina sëriñ Baara Gay Njaareem sëriñ Ndam de doy na ko sëriñ Bada Njaay Poofoon sëriñ Mbàkke Cuuna ngi sëriñ Daam Géy Sëñam di Sekk li maale ko sëriñ Mbàkke Seen Njim Jang Matar Géy ku baax a ngi ma jóg kay ko xam Seex Ibra ñaamar de xam na ko sëriñ Mbàkke Géy Mbayloo ja Alxaaji Sekk ngi sëriñ Njaga Mbay ñaamar ku baax ñépp xam na ko sëriñ Seex Ture sëñ Baara Mbay bàcc jaañ gi loor sëriñ Fallu sëy Seex Wadd sëñ Seyli maale ko te bul fàtte dan taalit te bul fàtte jaani mi amaat na ñeneen ñoo xam ne jëmbul ma tudd ko xasaayiti sëñ bee ngi da ko ab belli génne ko ci biir alxuraan moo tax ñi koy jàng topp ko sëriñ Mbàkke Madina daf daareem di yët asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk taalibe yi mbokk jullit yi ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo di ko tàmbalee ci sunu sëriñ sunu kilifa a Cheikh Mouhamadul Lamine di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool ci ànd ak wér mu mel ni jataay bi moom liñ ci doon bëgg sax am na ndax sëriñ Njaga Faal mële moo wax yëgoon ni sëriñ bi daal ñëw ci jataay bii tawféexi sëriñ Tuubaa la mu di ko déwén ko loolu am bi loolu amee nag mboolem ñi ne ci daara ji yëpp maase nañ di ko waxtaane waaye sëriñ bi ñu ñëweet sëriñ Njaga Faal ku mel ni Baye Tafsir Siise xasaayit Baye Saliou Diagne ak magi taalibe yi mënta tudd sëriñ Moor sëriñ Cheikh Soxna sëriñ Modou Gueye ak ñun ñi xam léeg-léeg ñu jaar fi wéttali ko ngir sëriñ bi moo defee ñëw fi mu mel ni nag xam naa ni kàddu yi cant yi moom mel ni sëñ Bekaay mii jëwriñ liggéey bi te nekk fi lañ doon wax démb rek mooy sëñ bi moom bu fi ñëwee te tàllal ñu wax rek lépp baax na comme jamono ji daa xat
waaye kàddu yi sant yoo xamante ne bii démb bi ñu fi ñëwee di ko waxtaanee sëñ Baye Ñaga ni sëñ bi de kilifa de buy ñëw ci yow war ngaa waaj te waajal ko nu ñuy def lañ fa jot a waxtaan dañu lii da mooy jataay bi te sëñ bi kaam yi moo waxoon kàddu yooyu te mooy jëruñu liggéey bi xam naa noonu rek la ñuy def bu ko defee moom rek la ñuy jox kàddu yooyu su jëlee kàddu yooyu xëy na jombut ku mel ni Baye Cissé yooyu am kàddu yu seede ñu jox sëriñ Ndiaga Fall auzu billahi samil alim la hawla wala quwwata illa billahi al-azim bismillahi rahmani barke Tuuba sëriñ bi noo ngi lay nuyu di la siyaar di ñaan dajab barab bi yàlla nañu ci sunu borom defalal sëriñ Muntaqa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal yi mu naalal sëriñ bi ak ay rakkam sunu borom may ko kattan fan wu gudd gu ànd ak wér ba mu àggale naal yi te nu ànd ko moom ñun taalibe yi sëriñ Lamin Muhammadul Amin Mbàkke ñi ngi lay nuyu di la siyaar ngir yàlla ak jëmmi sëriñ Tuuba di amaat mbégte ci sa teewaay ndax barab bii nu ne di Cees sëriñ Saalixu Ture yàlla na fi yàgg te wér mësta jóg ci dinu wax dinu fàttali ñun ñuy dem ci fulku mashxun bi ci ne yaay dereti sëriñ Tuuba xàqan ji fi nekkal sëriñ bi ndax ku la xam ne ñaar la ñuy tudd sëriñ Tuuba muy sëriñ Mbàkke Madina nga ne sëriñ Moodu Moustapha Mbàkke di Cheikhul Xadim kon ñaar la ñuy tudd sëriñ Tuuba kon dëggi sëriñ Tuuba yow lañu koy xoolee sa jëmm ju tedd ji ñu ngi ñaan nag sunu borom yal na la fi sunu borom bàyyi ci gox bii di Cees ba li nga bëgg a liggéeyal sa maam ju tedd ja sëriñ Tuuba sunu borom may la wér ak kàttan goo ko liggéeyee te ñun taalibe yi ñu ànd kook yow ndax lii kat du guléet yàggut dara bu matee at wala at ak lu teg tuuti ci ginnaaw yaanu waxoon fii ci sa kër gi nen balay yàgg dinaa ñëw maa tegoon xeer bi te balay yàgg dinaa ñëw tijji ko te loola am na loonu wax gëm nañ ko ndax sëriñ bi te yaanu ko waxoon am na ndax ku xool barab bi ni mu mel xam nga ni tijjees na ko te jamono ji ñuy wax loola booba mi ngi fekk ci liggéey bi ci fondement yi ak élévation bi nga wax nu ko keroog bi ñu génnee waaye Ndiaga Fall mu ne daf ma ne li sëriñ bi wax de ndaxam dégg nga ko ma ne ko axankañ mu ne ma kon de balay yàgg bu ko ñëwul tijj kon daa mel ni ñun ñoo yaafus ndax ñoom lu nu wax rek noonu la loola la nu waxoon te barab bii kat sëriñ bi ñu ngi lay seereel ni jàpp nañ ne ci barab yi suñu borom barkeel la ndax ci tàmbali ga ba fii nu toll man mi dara umb ma ci fii nu toog tey sa jëmm ju tedd ji toog fi ab sën la woon dëkk bi yépp fii lañ daan tuur mbalit ku amaan sa xar wala sa nag wala sa bëy wu dee fii nga daan ñëw sànni ko fi ba daana sonal waa daara ji bis ñu xëy Baay Ndiaga ne ma mbir de am na ne ko mu ne ma kat man dama xëy tey di fajar gi gis sëriñ Saalixu Mbàkke sol lu weex tàll lal fii deram fii sën wi nekk jublu penku julli ñaari rakk ma ne ko loolu de kéemaan la fii de moom daa mel ni mbarit la mu ne ma maa ko gis de ñu demaat ba jimmi jamono sëñ Seex soxna mi fekk ma taxaw fii maag sëriñ bi
ñu xëy di waxtaan di diisoo mu nañu yéen de barab bi ngeen taxaw man gis naa sëñ Saliou Mbacke julli fi wallahi al azim mi ngi nii ne ma maa gis sëriñ Saliou Mbacke taxaw fii ci barab bi ngeen ne kon loolu am na lu muy misaal ci fan yooyu la ma sëriñ bi ne kon donc yi bu ñu génnee nanu ormal bale ko li fi nekkoon yépp ñu dindi ko ñu wërale ko ay kar ndax barab bi kat waratu la nekk barab bu ñuy tuur mbalit ndax waa kër Sëriñ Tuubaa yi fu ñu feeñ am na lu fa nar a xew dongo yi wormaal ko ginnaaw bi ñu commencé def ko tool di fi ji te sëriñ bi fii liñ fi ji waa dëkk bi yëpp jëriñu nañ ci ba Touba Mbacke am na at moo xamante ne dugub bu bari lañ fi ji mu sax ñu def ko ci ay saaku màggal googu keroog saaku dugub yooyu fa ñuy dal Touba ñu bari ca lañ xéewul lu fi ñor sëñ bi teg ko ñu witt ko def ko ci ay bool yu ndaw dongo yi jël ku ne dugg benn kër ñu séddale barab bi looloo fi njëkk a xew laataa lii di fi taxaw ñu di la ko leeralaat sëriñ bi ba bis sëñ bi ne ma nan ci def ay jéego ci leen déparé fii dem ci sëriñ Cheikh Nogay na ne war ngeen a miinante sëñ Cheikh Nogay sëtub sëriñ Omar Diop la di jàmbaar lool ci toolu sëriñ Touba yi moom lañ dem seeti leeralal ko mu ne ñu nañ leen dem ci sëñ Hamsatu Mbàkke moom sëñ Sohaybu keroog moo taal otom ñu jiitle dem ba ci sëñ Sohaybu sëñ Hamsatu moom sëñ Sohaybu biñ demee ba këram yàgg nañ fa lool waaye bi ñuy gisee moom suñu borom dogal na ñu gis ko te bi ñu koy gis booba 2 heures du matin jot ñu tijjee ci la ñu recevoir ma yëkkati plan bi mag sëñ bi ñu jox ko ne ko kat danoon ne ci barab boo xamante ne dafa xaw a jaxasoo te dafa dëgër te liggéeyal fa Serigne Touba nooyagu fa ndax xaw naa bari ay ceddo te am na loo xamante ne nangooguñ ko xam naa ne liggéey ba du yomb te dañ faa bëgg a taxawalal Serigne Touba loo xamante ne murit ñëpp danañ ci jëriñu ba ñëpp gën a xam kan mooy Serigne bi keroog sëñ Hamsatu moo wax mais yéen de lii ngeen nar a def jihaad la may dégg ndax fekk fu Serigne Touba nooyal ba mu nooy nga liggéeyal fa Serigne Touba bokkut ak foo xamante ne danoo lànk gëmuñu Serigne bi bëgguñu ko nga ne da nga ko fay liggéeyal kon yéen jàpp leen na ci jihaad ngeen ne waaye ñege ne ko kat Mbàkke doon bëgg doon sàkku ñaan ngir nga dimbalin mu ne foofu de li muy jaxasoo xanaa su ma leen féetee ndijoor càmmoñ kanam seen ginnaaw kaw ak suuf xanaa loolu dana leen doy ñu ne ko ahankañ Mbàkke mu ne leen ayca keroog la ñu ne ayca dem leen ngeen liggéey lu waaxu jëm si ci yéen ci sama kaw lay dal du agsi ci yéen sëñ Hamsatu moom sëriñ Sohaybu moo ñu wax li keroog Touba ci lañ ñëw mu ànd ak délégation Mbàkke Balla sëñ Lamine keroog yaa ñëw teg xeer bi fii loolu yàggut kon bu ñu demee ba liggéey bi toll fii muy plan bu am solo boo xamante ne daanaka devis bi dem na 91 millions nangam ma yor liggéey bi nga tegaloon ñu xeer bi ndax xam ne yow lañ koy liggéeyal ndax sa maam la ñuy liggéeyal nga xam loolu gis pas-pas bi ñu ci def ndax dentuñu ay millions yoo xamante ne dañ koo teg di ko ci def waaye pas-pas la ñuy demee keroog ba ñuy teg xeer bi devis bi 91 millions la waaye ñetti saaku ciment moo fi nekkoon moom lañ jaxase nga tegal ñu ko ba noppi nañu ay ci leen liggéey leen maa ngi seen kanam maa ngi seen ginnaaw te man maay ñëw ni ma tegee xeer bi bu ko suñu borom dogalee man maay ñëw tijj ko yaa nu ko wax Mbàkke te gëm nañ ko ndax am na ndax li koy firndeel mooy liggéey bi àgg na ndax karole nañ ko ba mu toll fii ventilo yi am na mbokk taalibe bu nekk Espagne ñuy wax Baye Cheikh jënd na fukki ventilo ak benn mi ngi ci biir sonorisation bi am na mbokki taalibe bu nekk Turquie bu ñuy wax Assane Diop jënd na sonorisation bii dem ci jumaa ji yépp mi ngi ci biir am na mbokki taalibe bu ñëw peinture bi ñu koy peinturé jënd na ko mi ngi ci biir staff bi mooy faux plafond bi moom lañ ne woon dañ koy def ndax moo desoon ci liggéey bi sëriñ bi ne déet nanu def ndànk ci la ma bàyyi njëga ne bu ñu liggéeyee jumaa ji kat bu àggee
te dongo yi ci jumaa ji la ñuy faral di dugg di jàng te buñ ko tijjee dootu neex a dugg di jàng. moquette yi nga xamante ne moom la ñuy lal ci kaw karo yi am na soxna su tudd soxna Booba Fall ma nga Dakar mook njabootam jënd nañ ko saa yu ma ko woowee téléphone mu ne ma bu dee moquette yi na ñëwal jël si ko loolu it jeex na fàggu nañ ko ba noppi. sëriñ bi ne kat buñ ko tijjee dongo yi kon dina xat ci ñoom kër gi ndax dootuñ ci mën a dugg di jàng kon nañu doxal ci kaw comme daara ji ci kawam lay nekk nañu doxal ñu fexe nu ñu defee nuñ ko dalee nga xam ne buñ ko ibbee dongo yi dinañ mën di bàyyeekoo ci kër gi jaar ci couloir bi di dem ci kaw di fa mën a jàngee nga xamante ne waxtu julli la ñuy tijji jumaa ji buñ jullee ba noppi tëj ko loolu laa lay leeral ngir wax la ni la nga nu waxoon am na ndax jumaa ji pare na ñun ñoo am lu ñu bëgg a doxal ngir ormal barab bi waaye pare na la nga waxoon am na Mbàkke sant nañ bu baax waxtu wi moo xat waaye bu dul woon xat-xat yi ndax yéen amu leen jot fu ngeen ne yéen a ngi ci liggéeyal seen maam mbir mi nag ñi ngi jéggalu bu baax Mbàkke waaye dañuy tinu di ñaan di la dagaante di la xaaraan ndax sa maam la suñu borom jox lépp sa maam wa huwa alqaahiru fawqa ibaadi moo not ñépp moonu moom kon yaanu moom li sa maam liggéey ba suñu borom jox ko lépp lan bëgg Mbàkke am nga ci cër tibbal ñu ci nanu wér nanu mucc nanu am xéewal te àggale liggéey bii ban naalal sëriñ bi yeneen i liggéey ndax yow lañ koy liggéeyal wasalaamu aleykum. barke sëñ Bamba barke maam Serap barke sëñ Bamba barke maam Serap barke sëñ Bamba barke maam Serap sëñ bi ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax di la joxe sa wàccuwaay man nag li ma ci wax du bari xanaa sant ñu ngi sant yàlla bu baax di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu baax di sant Sëriñ Tuubaa bu baax di la sant bu baax man nag li may wax damay sàkku ñaan ci mboolem ñi fi teew ñëpp muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw yàlla faj seen aju ñoom ñëpp du ma tudd kenn ñëpp ku fi daje rek waaye nag bëgg naa nga beral la ma ak ñaan ci tout tànk yi ma àndal liggéey bi ma ñoom ñu ànd ma jàll seeni baay jox ma leen ñuy jàng alxuraan ci kër gi ak ñi leen jàngal alxuraan nga liggéey bi fi mu ne nii mosuma jël benn nuñ ko waxee mosuma jël benn manœuvre moo ko bu noonu na ngeen baal ma waaye noonu laa ko mën a waxee mosuma jël kenn benn mbindeef bu ñu ñëw di ci liggéey ñu di ko fay lépp tout tànk yi ñoo ko def ñoo indi xeer ñoo indi brique ñoo indi suuf ñoo indi ndox maa ñoom ñoo andi màjjal addi laaj addi Sëñ Tuubaa ñu jox na ñu def ko ci kon ñooñu seen waajur yi li ñu yaakaar ci ñoom ba jox ma ko ci ñoom bëgguma benn xale jóge fi nekk koo xam ni ku amul wërsëg la mbaa ku gàtt fan la mbaa ku tële na ñëpp gudd fan na ñëpp am xam-xam na ñëpp am Sëriñ Tuubaa waaye na ñëpp am li seen baay yéene ci ñoom ak lañ ca bëgg ak seen ndey leneen li yal na leen yàlla defal lu ëpp loola ci ñoom yow nag bàyyi nañ la ak Sëriñ Tuubaa sunu ñaan mooy loolu sëñ Lamine bàyyi nañ la ak Sëriñ Tuubaa sëñ Lamine bàyyi nañ la ak Sëriñ Tuubaa sëñ Lamine bàyyi nañ la ak Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi teew ci jataay bi ñu ngi jël kàddu gi ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Amin moom sëñ Mbàkke mën na di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool mu ànd ko wér ba yeneen yëpp mu def ko nu ko soxla pour ngërëmal Xaadimal Mustafaa ci njëlbeenu kàddoom muy sant suñu borom bu baax a baax di sant Cheikhul Xadim ci jataay bii nga xamee ne jataayu diine la jataayu sant yàlla la jataay la boo xamee ne suñu borom ak Xaadimal Mustafaa mi ñu yaakaar yëpp dañ koy bëggee muy nuyu Serigne Ndiaga Fall
di jaarale ak nuyoom ak ziyaaram ci moom di ko yaatal ci mag ñi nga xamee ni ñoo teew fii yëpp di ci ràññee sëriñ Cissé di ci ràññee sëriñ Saliou mii nga xamee ni moom bu joon tey kàddu gi sëriñ Cheikh Soxna mi nga xamee ni ci njabootam la bokk ak Modou Gueye ñëpp ñi nga xamee ni ku ñu tuddul rek ba ci Aline Mbaye ak sëñ Bekaay mi yoroon kàddu gi yëpp rek sëñ mi ngi leen nuyu baax di seede ni la mu waxoon ci njalbeenu jataay bi rek moo ci nekk keroog ba nga xamee ne dañoo dajale woon am yéene sampal sunu borom këram gi ba ñuy teg xeer gi daa ñaanoon sunu borom mu kàttanal ñëpp wéral ñëpp xéewalal ñëpp ba ñu dajawaat fi di ko ubbi di ci sant suñu borom nee na loolu lay sante suñu borom bu baax a baax a baax gis na pas-pas bi lal liggéey bi gis na gëm Sëriñ Tuubaa bi ko lal moo tax tey jii ñu mun fee dajee ngir bu nu sañoon tey jii ni ko Bekaay waxee sañees na ko ubbi kon lañ ñaanoon sëñ bi defal nañu ko moom nag neen dafa doon jëmm joo xamee ni ngeen ko junjee rek la demee dafa génnul sëriñ bi te moom amul lu dul sëriñ bi fu muy dem rek jëmmi sëriñ Tuubaa tax kon bu gisee ñoo xam ne dañoo laxasaay gëm sëriñ bi fas yéene dundal sëriñ bi ci wet gi moom warteef la ci moom mu ñëw jàppale leen feeñal ak yéeneem ndax gëm na ni ñooñu dañoo ànd ak moom di liggéeyal sëriñ Tuubaa kon nee na mi ngi dellu di ñaan sunu borom yàlla na mottali lii naal yi ñu ci naal nii ba naalaat yeneen yàlla na ko Cheikhul Khadim mottali te rafet na njort lool nanu gën a am yaqin ni li ñu ci bëgg Sëriñ Tuubaa dinañu ko defal jumaa ji mat na dina egg ni ngeen ko bëggee daara ji dina mat ni ngeen ko bëggee bu neexee yàlla mi ngi ñaan Xaadimal Mustafaa mi nga xamee ni génn ko mu doolu ñoo dimbali doolu ñoo kàttanal ba yéene yépp ñu mën koo matale sëriñ bi téyel ñu boppam ba ñu dajewaat fii ubbi jumaa ji uy daara ji di kenn bañ a manqué li mu waxoon nag moo gën a yaatu moo gën a rafet moo gën a jub waaye waxtu moo ñu tënk te waxtu jox ko suñu borom jot na kon li amoon solo mooy loolu li ci des yëpp ñu mottal ñu ko waaye suñ daal xolam sedd na lool yaakaaram it gën naa dëgër ci yéen tey ñaan Sëriñ Tuubaa yàlla na sëriñ Abdou Khadir jàkka jee ngir ñu rëddu ko sëriñ Abdou Lahad wax na sëriñ Mbàkke Madina lu maam denc ab sët gis ko la gallu xar ci ko sëriñ Bamba ndax daa jaamu yàlla ci jàkka ji ko benn doñ nag suul ko ngir def ko xàmmi ko sëriñ Abdou Khadir it di sëriñ Mbàkke Madina lu baax lu mu jan sëriñ Mbàkke xam na ko ca saa sala baayub seexu naa daa di jóg taxaw negas leen barab bii léegi sëñ Bamba wannu ko ñu ngay gas sëriñ bay teew bagas diir bu yàgg lool ba am waa ji yokkat naa dama foog ñu ro yow alxuraan xam naa sa waa jëwey naa jàmbaar ja dëkke woon durus la dem naa sëñ Mbàkke Madina di woon sa wéttal moomit ndaxam yow la xamoon ci wéttal jumaa yi jooy nañu sa dem gi Mbàkke jàkka yi jooy nañu la du na sakki sariya jooy na ko aqiiqa jooy ko kenn ci yaar musle gindi jooy ko képp ku di jullit ta sell jooy na demam gi ngir ñépp a ko ñàkk wóor na ab sag la woon ci diine jéeg jullit yi sange la woon dalal xelum murit